خدمة القرى وإني أحمد سار إلي بالمناجعات وأبدا أحنا يدي الغادي دلها علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء خسيدتي فقط خسائد الكرام واللي تقود أبدا خير المرام هديتي مقيلة كل مليك كان منازعا وأقزح المليك مع التواجه نصر الله لي بلا إله إلا الله وحدي حوائج الذين داموا في خدمة وأبلغ مراموا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam nuyoo bi nga xam ni dafa làmboo jàmm jooju yàlla na ko yàlla def ci mbooleem jullit muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di yëkkati ay kàddu yu gàtt yu jóge ci sëriñ Abdou jëm ci mbokki taalibe yi jëm ci mbokki boppam yi jëm ci xaritam yépp muy kàddu yoo xam ni yàgg nañ ko fi yëkkati muy kàddu yu cant waaye bala ma ñëw ci cant gi itam damay dalal gan ñi di leen dalal ci turu Sëriñ Abdou di leen wax ni ñëw ngeen ci dëkk boo xam ni dëkk bi lépp diine la kon bu ngeen fi ñëwee def fi jotaay bu rafet bii te lépp di diine kon sëñ Abdou wàcc na waaye yéen itam wàcc ngeen jërë ngeen jëf yàlla leen yàlla fay ndax dëkk bii di Daarul Muxti Serigne Touba moo joxe aw turam wax ni borom Daarul Muxti bind ab leetar jox ko Serigne Amsatu Jaxate fekk booba borom daaru mi ngi Mbacke Kajoor bind ca leetar ba ni ko na dem sañ si dëkk boobu ñuy wax Daarul Muxti bu ko sañcee boo ko sañcee nga toog fa lu la ko fekkut dama ko amul mu ñëw bi 1912 la ko sañ guddi gëm fa français ak guddi gii ñuy wax ak yéen ñaari kaamil yi mu saxaloon di ko jàng di ko jagleel Serigne Touba di ko jagleel mbooleem askan wi bu Mam Maaram ñaari kaamil yooyee 1912 ak léegi dëkkul ba bisu tey bii may wax ak yéen ay nit ñu mag ñoo xam ni loolu rek mooy seen métier la sëriñ la wutoon ñu di ko doxal seen lépp moo ko war lool muy kaamilu suba ak ngoon loolee ba bis guddi gii ñuy wax ak yéen biñ jullee takkusaan ba noppi ñaareelu kaamil bi àgg na te du musta dak kon googa diine ñor na ko
jamono booba ba muy sanc fii la gënoon a metti daana wax ni ku amul am njàpp bu dugg ci sama jàkka te booba am loo naan jafe na kon dëkk bi léppam diine dimanche boo ko fi njëkk a fekk mu defar lu am néeg tudde ko mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam ni dama bëgg ngeen koy màggal guddi dimanche ju ne ba dimanche jii jàll fanaan nañ ko màggal te mustadak mooy tabax boobee ngeen gis mu nekk ci am néegu ñax la woon moo jàkkaarloo jumaa ji ci wetu mbaar mu bees mi mustadak kon dëkk bi lépp diine la moom la ko maam Yàlla santoon kon bu ngeen fi ñëwee taxawee jotaay bii ak waxtaan bu am solo bi ngeen fi def yal na leen yàlla fay te fay sëriñ Abdou kon loolu mooy dëkku Daaru Muxti ginnaaw loolu mu ni man naa yëkkati ay kàddu yoo xam ni kàddu yi cant la ndax xolam dafa fees kàddu yooyu nag su ma ko yëkkatee dama koy teg ci loxol Serigne Abdou Samad mii nga xam ni mooy rakkam di xaritam di léppam mu santal ko jaarale ci moom cant gi cant mbokk yi fi teew yi yëpp ndax xaj na su ma limee dinaa juum waaye daal ñu koy teg ci loxol Serigne Abdou Samad mu jotle ko mbokk yëpp ne xam na ni sant na leen bu baax xolam sedd na ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne nii waaye andi na ko fi ci tawat yal na ko yàlla saafara lépp loo xam ne nii waaye andi na ko ci yitte yal na ko yàlla saafara ginnaaw loolu muy yëkkatiwaat kàddoom bu tuddee oustaz Dame Ndiaye mbooleem ñoom ñëpp ñi muy leen di sant bu baax di fettali seen kóllëreem ak ñoom ndax màggal bu jot ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekk ko fi yendoog moom wax bi li ngeen ko wax lépp ci diine lépp lu ngeen ko wax nag nit ñi dégg nañ ko waaye yàlla nañ ko jariñoo di sant mbokki taalibe yi nga xam ne itam ñoom ñëpp teew nañ fi te andi di seen alal def ko ci bis bi ngir yàlla ak jëmmi borom Daaru Muxti ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ fi andi di seen doole jàpp ci liggéey bi te lépp yemb sëriñ bi nee na yéen ñëpp mi ngi leen di sant bu baax borom kër gi nga xam ni mooy soxna Ndike nga xam ni cant gi su génnewul sama gémmiñ itam mbooleem ku fi nekk cant googee man nga koo seere ci taxawaayam bu rafet ak jëf jum jëf ci kër gi ba dara manquéwul kenn jàmbatul dara te loolu yàgg na koo def ñi ngi koy ñaanal yàlla liggéey boobu nga xam ni daf koy def ngir jëmmi Serigne Abdou di ko jëf ngir jëmmi yàlla liggéey boobee yàlla na ko yàlla fay bàyyi ko fi dund du yàgg lool ba ak njabootam fay ko ci barke Sëñ Tuubaa ndax loolu yéene nañ ko Sëñ Abdou yéene na ko boo leen ku fi teew di xaritu Sëñ Abdou wala ngay ab taalibe bi yéene nga ko ndax soxna Ndike ñëpp la jaboote kon nag ñu koy sant bu baax di sant ñi mu àndaloon ci liggéey bi yëpp Sëñ Abdou nee na mi ngi leen di sant di wax rek ni boo def kàddu yi nga xam ne jib na bi yëpp kàddu yi lu am solo te yaakaar naa ne mbokk ci taalibe yi dégg nañ ko bu baax a baax li ma ciy dolli mooy oustaz Dame jullit yi war nañoo góorgóorlu gën a góorgóorlu bu baax ci jotaay yu mel nii ak waxtaan yu mel nii su yàggee rek lépp dina baax ndax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ginnaaw juróom-ñetti at mu dem siyaare ji waa jàmbaar yi daan woon ci Badar Abdullahi ibn Mas'ud moo ko nettalee ginnaaw bi mu ñëwee ba yëg ci minbar bi dénkaane boobee mu defoon xam naa fàttewu leen ko sax waaye dinaa leen ko fàttali
keroog ba mu yéegee sant jullit ñëpp gërëm leen ci li ñu passé di leen wax ni maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ni fa may dajeewaat ak yéen mooy dégg ba te maa ngi janoog moom ci fii ma taxaw ragaluma ci yéen ngeen delluwaat nekk ay yéefar li may ragal ci yéen tey mooy ngeen nekk di xëccoo àdduna mu mel ni ab tegtal la moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni lii xamoon na ni dina ñëw ndax jamono moo bee ba léegi jafe-jafe yi jullit yi am mi ngi jóge ci xëccoo alal ak xëccoo dara ab tegtal la bu leer la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko loola it li ko mën a dindi mooy toog waxtaan te jotaay yu mel nii solution la ci ndax buñ waxtaanee rek bu dee am rek lépp lu jafe woon dana yomb ginnaaw loolu itam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dañu woon bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ni bu ngeen ci sukkandikoo du ngeen juum du ngeen réer ñaar yooyu nag bu ngeen ci sukkandikoo du ngeen réer mukk te mooy alquran ak sama sunna mu ni taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadilu abadan kitaballahi wa sunnati muy lu am solo ni jullit yi heure bu ñu demee rek ba xamatul fi ñu jëm loolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mooy solution bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne ñun moom la ñu yaakaar te ay waxam di dëppoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu ni woote ba ñëpp ñëw mu ni leen dama leen di dénk li ma leen di dénk nag mooy ngeen jaamu ji yàlla te sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax layoo naa ba yey te kenn mënu maa yey ndax jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg la ngeen gisoon ma di ko jëf mooy ndigali yàlla yi kon sax leen ci la ma doon digle ak di ko bind mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci man nag képp koo xam ne nii sax nga nekk nga ci lii ku ci nekkul bu ñu tasee yombal xiyaam doonoo ci man dara ma ni doonuma ci yow dara xam nga kon loolu leer kon nag ñun suñu jëmmi bopp ñoo war a góorgóorlu nekk ci li nga xam ne mooy digali Serigne Touba Serigne Touba moom li mu nekk dafa leer nañ waxoon na itam ni dëgg mooy tàmbalee ci tawhiid ak fiqh ak tasawuf ju rafet daal di sóobu ci ngirum ahlu sunnati wal jamaa wal xaqu bakul xaqi bi tawhiidi wal fiqhi maa tasawufin majid muntahijan mashaba ahla sunnati maa jamaahati wa dirsa sunna loolu mooy waxi Sëriñ Tuubaa mu leer nañ kon ku jaar feneen wala nga def leneen yow moo ko def yow loo engagé waaye engagé wu Sëriñ Tuubaa kon lu góorgóorlu bu baax ci ak taalibe ak jaamu yàlla ak sax ci ndigal ak topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa li ko yàlla defal Sëriñ Tuubaa dafa wax ni
li koy firndeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tàlloon loxoom sunu borom jox ko la gën te waxu ko ñaataal te ñaanu ko itam boo demee ci des moom lay wax wala sim tadat yadi bihi li rabbil afiyati wa jaadali bil jayyidi min xayri haadil waqti loolu mooy melokaanu Sëriñ Tuubaa kon nag Sëriñ Abdou Samad jotaay bi guddi na te liñ waroon a wax lépp wax mbokk yi wax nañ ko dama doon jottali ay kàddu yoo xam ne ni rek yu jóge ci Sëriñ Abdou la muy kàddu yi tam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla ñu tase ci ay at yu bari te boo leen jàngoro joo xam ni nit andi na ko wala yal na ko yàlla saafara ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla aar nu te sàmm nu yàlla jafal nu te xont nu te faj suñuy aajo te taxawu diine ci barke Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu